sorry nga jam ni kena ko bani faral faral da bandaw faral xam nga ngay dem fa France amna dekk bo passé ñu ko wax julburu nga doora dem Paris légui djéggi France dem Paris waana dina jaar France ñaan ki ba apprenti bu ko defé légui avion may ma ma wacc jënda guru ak petit cola yobale Paris ayé de bo démé Paris dina am gan ah way si si ngay dem ni ni dem dugona cour de soir sax ba man na nuyu tuba bi bu ma ñëw def bonjour monsieur ça va comment télévision fédération yo yeb jangana ko